ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne ah kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma ah déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane di toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي di nuyu mbokku internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw comme ni ñu koy faral di defee rek tey dañoo indi lu ñu wax mujarabaatu li raddul xaayib mooy lan mooy su fekkee ne danga am koo xam ne dafa dem taw a ñëw moo xam dafa tukki dem bitim réew moo xam fu mu mën di nekk ci réew yi moo xam ci réew tubaab bi la wala dëkk Afrique yi moom daal dem na nangootul ñëw wala nga am soxna mu wan la ginnaaw nangootul ñëw wala nga am borom kër mu wan la ginnaaw nangootul ñëw mu ne lan ngay def mu ne taxara yaasin mooy sourate yaasin 66 waaw nga koy jàng 66 mara fii salasati ayyaam maanaam ñetti fan nga koy jàng da ngay xaajale yaasin bi 66 yi da nga koy def 22 22 22 mu 66 fii kulli yow mi mu ne nga def ko 22 baada salaatul isha ginnaaw soo julee gee wa ma mu ànd ak yaa sarihu 313 nee na soo defee yaasin 22 soo noppee da ngay jàng yaa sarihu 313 yaa sarihu 313 mu ne wa bax dëxa tatoo bi xësa duxaa nee na soo noppee ci loolu maanaam soo defee yaasin 22 ginnaaw julli geewe ba noppi nga jàng yaa sarihu 313 nga def 3 10 300 mu ne da ngay ñaan gi mooy lan allahumma yaa sarihu subhanaka iza aradta shay'an an yaxlu kun fa yakun awa laysa lazi xalaqa samawati wal arda bi haadirin ala an yarudda fulaan ibnu fulaan mooy boo ñaanee ba foofu da nga naan yàlla boo ñaanee ba ci an yarudda da ngay wax par exemple bu fekkee bint sa soxna la wan la ginnaaw dem da nga naan bint yaayam bu fekkee njole tudd doomu njole da nga wax si olof bint doomu njole na ñëwaat ci man waaw maanaam bint doomu njole na ñëwaat ci man ñaan nga ko def 7 fois waaw boo defee fulaan ibnu fulaan ilaa baytihi wa azwaajihi wa tatoo bi duha comprendre nga comme tam ni la ko ni nga ko mën defalee sa bopp nit mën na la ko defal waaw nit mën na la ko defal wa tatoo bi duha 7 fois nee na soo ko dee def incha allah su fekkee ne ku fi jóge la nangootul ñëw nga def ko dina ñëw su fekkee ne la soxna su la wan gannaaw wala jëkkër ju la wan gannaaw dina ñëw incha allah waaw ñaan gi dama koy répété waat allahumma ya sarihu subhanaka iza aradta shay'an an yaxlu kun fa yakun awa laysa lazi xalaqa samawati wal arda bi haadirin ala an yarudda fulaan ibnu fulaan ila baytihi wa azwaajihi mu ne loolu ngay ñaan 7 fois
soo paree nag nga ut parfum kii soo koy def da ngay ut cuuraay bu neex taal ko pare parfum tam bu neex di ko def mu ne boo ko defee 3 fan rek incha allah kooku la woon kooku nga xam dafa dem na ñëwatul nga xam ne xamoo ci lu mu nekk incha allah soo ko defee dina ñëw lii lu wér la lu mu jarabu la saqiix kon di leen gën a soññ rek ci ñaan yàlla ak wóolu ko lépp loo xam ne alxuraan la amul pertement soo ko defee njariñ kese ci nekk di leen wax kon ngeen sax ci képp ku am jafe-jafe boobu defal lii incha allah kalawan ginnaaw dana dellu si. ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isnul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane di toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop yow mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond-point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89